gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire. mbokki internet yi ñu safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ci jàmm ak xibaar ki nga xam se ne moo di Mame Mbaye Niang nag moom nag ginnaaw nag bi nga xam se ne nag doon nañ ko àtte moom ak ki nga xam se moo di Ousmane Sonko nag ci li nga xam se ne moom moo di Prodac Mbaye Prodac daal ginnaaw daal bi mu daane woon rek Ousmane Sonko li ni di 200 millions daal ki nga xam moo di Mbaye Prodac daal waxoon na ne day dem nag fi nga xam moo di Ousmane Sonko su ko joxul xaalisam daal day dem saisir li nga xam moo di ay këram ko atam lépp loo am ci àll rek pour mën a jëlal ak li nga xam te moo di 200 millions boobu ba léegi daal sénégalais yi ñoo ngi xaar ki nga xam se ne moo di Mbaye Prodac bu fa xam daal fa lay wànnee di mujjee ginnaaw nag Ousmane Sonko bi mu génne woon nag ne du ko jox sax li nga xam si moo di fukki dërëm du ko jox mu mel na nag patriote yi ak sénégalais yi yëpp rek ñoo ngi toog di xaar daal Mbaye Prodac mi daal fan lay mujjee ak 200 millions way leen di abonné di like vidéo yi. ku gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire.